woy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin huwa arrahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna wassalatu wassalaamu ala sayidina muhammadin al amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akhyar al-muntajabin wa ala jami'i anbiya'i llahi wal mursalin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokk yi ñu ngi dellu siwaat di leen nuyu di leen ziyaara ci guddi yu tedd yi ñu nekk muy layaali muhammadiya di waajal bis bu tedd bu màgg boobu ñuy séentu te mooy bis bi sang bi gane woon adduna alayhi wa ala alihi afdalu salaati wassalaam. ñu doon jàngat di nafaraat moom yonent bi pour que sunu cofeel ci moom sunu bëgg ci moom sunu xam ci moom yokk. ñaari fan ñetti fan yëpp ñu ngi nekkoon ci loolu ñu waxoon ne doomu aadama mënul ñàkk mu am ku mel ni yonent yàlla Muhammad ndax mu gindeeku ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama loolu moo ko fi ali mooy gindi nit ñi teg leen ci yoon. ñu jàngatoon démb loolu ñuy woy gindeeku te mooy hidaaya xeeti hidaaya yi jàngoon hidaayatul hiss hidaayatul aql hidaayatul fitra ba ñëw ci hidaayatul wahyi. alquran karim nag bi muy jàngalee hidaaya dafa am ñett hidaaya yoo xamante ne bi dafa ko faram fàcce te mooy hidaaya mutlaqa. hidaaya mutlaqa mooy sunu borom subhanahu wa taala ci alquran ñu jox yonente mu andil ñu ko ñu koy jàngataat wax nañ lépp lu bind daf ko teg ci yoon. sabbih isma rabbika al-a'la alladi xalaqa fa sawwa walladi qaddara fa hada. moom borom bi sabbal sa borom bu màgg mi nga xam moo bind yemale yëpp ba mu yem len lu nekk butul ko am kem. inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar ba noppi teg ko ci yoon. wax rabbuna alladi a'ta kulla shay'in xalqahu summa hada hidayatu mutlaqa. lépp ci lay dox. planète yi biddiw yi jant bi weer wi ndox mi géej yi ak yi nekk ci ay bindaafoon asamaan ak suuf même cellules yi nekk ci biir nit yëpp ci hidaaya mutlaqa lay dox. kon hidaaya boobu ñëpp ci bokk yam xar yeeg nag yeeg bàyyi may sànq lañuy maanaam de la particule aux galaxies yëpp rek ci yooyu lay dox. beneen hidaaya mooy hidaaya bayaaniya. hidaaya bayaani moom nit lu ko yàlla defal. inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura ay inna bayyana lahu sabila. yàlla leeral la nit yoon wi leeral ko mbaax leeral ko bon leeral ko dëgg ak neen jub ak jubadi set ak tilim. maanaam bi doon wax ni nit yàlla daf ko bind dafal ko xel muy xalaat teg ci kanamam ñetti kaas. benn kaas bi soow piir la def manding benn kaas bi sàngara ngeen baal ma ci kàddu gi benn kaas posen leeral ko kaas bu nekk nag li muy jëriñ jox ko liberté de choix ne ko bu la neex naanal waaye boo ci naan am na conséquence. boo naanee soow mi baax na day gën a defar saw yaram nga gën a am mbir gën a nga dëgër gën a am basta fil jismi. boo naanee sàngara si day def bàyyi ma ndax li tax ñu naan nit yow loolu lay dindi. boo naanee posen bi dee dégg na bu tàllee loo xam nag di kii yàlla du téye la ko bàyyi mun kii. loolu mooy hidaaya bayaaniya. inna bayyana lahu sabila imma shakiran wa imma kafura. ñetteelu hidaaya mooy hidaaya tawfiq. ñi nga xamante ne ñoo tànn nag yàlla tànn yonent bi parce que ngeen dund ci ak mbaax ñoom yàlla defal hidaaya tawfiq. walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana ay lanwafiqannahum subulana. beneen aaya mu ni walladina tadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. kon nga gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu am loolu lépp ndax moom mooy gindi jaam yi moom la yàlla joxañ ni wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim wa in tuti'uhu tahtadu. borom boobu yonent boobu nag kon nit fokk mu ñëw ci yonent bi doog mën a gindeeku. ku ko wan ginnaaw sa dund da yàqu ku ko wan ginnaaw seetaan day récupéré
waaw yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy kenn koo xamante ni bi nii ku bëgg a dem ci yàlla ci moom ngay jaar yàlla dafa yàlla dafa ay jagleel yu kawe di taxsiisihi fawqa alxusuusi maziyatun sanatu ilayya qismatun azaliyatun makaanu musayna aliyatun inaaratu xisan aqan jaliyatun fal wahmu yastawli wala shakku yutraw moom ci jagle yi moom jagle yi yonente yi am daja am biir jagle ci biir fekkente ne yonente yi dañoo am jagle maanaam dañoo mat ci mbind mat ci jikko mat ci xel mat ci ruux yonente bi maanaam fekk na mi ida kaana al anbiya yumathiluuna al kamal al xalqiya al bashariya al kamal al aqliya al kamal al xuluqiya al kamal al ruuxiya fa sayyidina Muhammad qimmatu hadi al kamal bi suwarihi al arbaa moom yonente moom mooy jobbaxtal la moo tax nabiyun azimul qadri ku màgg kem la kem moom sax ni mu toll xaqa qadri yi kenn xamu ko waaw azimul wala xaqi mursalu yuallu bihi muskaa tiflan wa yunhalu fa lillahi minhu a'la wa akmalu aminun li irshadi al ibadi mu ahhalu habibun bi asail qulub nabbaw yonente bu màgg dayo la ci dëgg lañ ko yónni nee na ba mu nekkee xale lañ daan ñëw ci moom dem naan ci moom ci yàlla di tollanti di naanaat ci moom mu nekkee xale moom yonente bi ngeen baal ma ci baatu xale bi waaye ba mu nekkee ndaw ndax yonente bi moom mooy yonente bi kon ñu ngi jégalu ci baat boobu waaye ba mu nekkee ba muy doog a feeñ ci jamono waaw ay atam ci àdduna néew tuuti ci la nit ñi baax ñi daan naan ci moom daan gindeeku day na ci preuve rek mooy kolog bi ñuy beesalaat tabax kaaba gi ba pare xajarul aswad ñu ni kan moo ko yëkkati delloo ko place am ñëpp jaaxle giir gu nekk ni honneur boobu man maa ko mérité woo ñun ni far yoon ci yàlla Muhammad ni tëll rek ñu ni nan la ñu woo ko ni ko kaay attañu buñ ko waxee ba lal benn sër ci daal di téye daj ba ci ko loxom bu sell ba teg ci giir bu nekk mun la jàppal fenn kenn jàpp benn koñ ñu andi ko ba ci place am mu yëkkati ko teg ko kon moom dëgg-dëgg dafa yàggaan nekk ko xam bi nii ku yàlla baaxal la alifan nusuka wal ibada wal xala tiflan wa hakatan nu jabaaw moo tax mu ne man de yéem naa yàlla ni mu yonante bi kawee ak ni yonante bi mate ne al insanul kaamil moom mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax yàllaa ko defar addabani rabbi ahsana ta'dibi mooy yàllaa ko jàngal ku yàlla jàngal nga raw ñëpp comme téere bi nee na ulumul wara fi lafzatin min kalaamihi xam-xam yi ñëpp boo ko boolee benn kàddu la ci xam-xam aminun ku ñu wóolu la ba ndax aw nit ñoo ko tudde woon al amin moo doon santam booba sax yónnee guñu ko kooku moom dañ ko waajal pour mu gindi pour mu orienté jaam yi mu ahaloon li irshad al ibad yóbbu leen ci yàlla ab soppe la te moom sallallahu alayhi wa sallam secret xol gi daf ko xam ndax daa am ru'ya malakutiya Ibrahima alayhi salaam yàlla ne ko zaalika nuri Ibrahima malakuuta samaawaati wal ardi liyakuna minal muuqiniin yonent bi alayhi salaam moo ko ëppale foofu ci ñoom juróom ru'ya malakutiya mooy moom mën a bëtt xol yi dem ba ci biir xol yi bi mu ñëw fii moom sang bi wax nañu ko al-faatih limaa ughliqa ndax daa fekkoon xel yi tëju ndax xel yi tëju nit dem ba ñàkk xel dootul nit xelam réer xam nga mu yam xel mu tëju mi ngi yam ci rek di defar tabax ab yàlla ci tàndarma di ko jaamu boo xiifee lekk ba mu jeex dafa tabaxaat beneen xel mu tëju egg na ci am doom bu jigéen ni mu selle ni mu neexe ni mu faible amoo lenn dul xalaat dul gas ko sulaan nit gàcce la waaye itam moo dët suilat bi ay dal min qutirat xol yi tëju amatul nite nekkatu fa cofeel nekkatu fa waaye xol fa nekk mooy soxor mooy iñaan mooy rëy mooy gis sa bopp gox yi tëju seytaan dem ba dominer gox yi dem ba nga xam ne dem ba ci alqubbatu zarqa di déglu wax yi ñëw di ko wax ak ginne yi wa anna kunna naqudu minha maqaida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaba rasada yonent Yàlla Muhammad gane àdduna ci loolu dakk mu bi xel yi raxas ba mu set def ci leeru xam-xam
leerug mbaax leerug nit yi ubbi xol yi xam comme set ci leerug kafeel bëgg yàlla bëgg jaami yàlla yi bu kenn ku nekk may xool sa morom sa bopp ngay gis luñ am sa moromam nit da ngay ñaan mu yokk ci ak mbaax yaa nga dégg ubbi gox yi tasaare fi l'islam tasaare fi mbaax l'islam dem ba wàccee ci France kon kooku dëgg-dëgg mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam kon moom mi ngi noonu ay guddeem lañ nekk suba nag di ñëw ci benn tomb ci xasaa'isul aqida al ilahiyya maanaam dëgg jagley pas-pasul islam ni ko yonent bi jàngalee ndax ni mu ko jàngale ak ni ko yonent yi jàngale bokkul ci moom la gën a mate ci moom la gën a leere ci moom la gën a nekk loo xamante ne loolu xel nangu la ndax mu ñëw daa fi moom yonent bi moo ñoral xelum nit maanaam awsala aqdal insaani ila rushdi ba mudd ji xelum nit ba mu ñor xomm bu ko defee yëf yi bu koy jox ci xel la ko joxe ci xam-xam la ko joxe kon suba xasaayisu al aqida al islami fi zaatillahi subhanahu wa taala suba dinañ ko jàng incha allah ñu ngi woon nuyuwaat ñëpp di ndokkeel ñëpp di bal ak ñëpp yàlla na yàlla ba defal ndimbal walhamdulillahi rabbil alamin wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees